mbokk yi dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube bi di MSTK TV muy chaîne YouTube bu leen faral di indi ay waxtaan yu am solo ay boroomi xam-xam yu seen xam-xam màcc ci bépp anam ci biir réew mi tey nag ñu ñëw ànd ak maître Ngagne Demba Touré di juriste macha allah nekk avocat nekk greffier fële ca diwaanu Matam waaye na jamono ji ne mi ngi ci en état d'exil ma nga fële ca réewu Mali waaye ñu waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi rawatina dossier Ousmane Sonko bi nga xamante ni si nii moom la ñu wax ne moo jëm Cour suprême nga xam ne dañoo wax ne le 4 janvier ci lañ ko fixé ngir war koo àtte nga xam ne mi ngi aju woon ci diggante moom ak Mbaye Prodac muy wax Mbaye Niang waaye am na ay wax yu am solo yum leeral diggante dossier Adji Sarr bi ak radiation bi ak intégration bi ñu ko def ci biir fichier bi ak li nga xamante ni si nii moo aju ci mbirum financement yi nga xamante ni si nii jaaroon na fi ak anti constitutionnel yi nga xamante ni si nii am na ci dossier Mame Mbaye Niang bi avocat Ousmane Sonko yu dugal ko ci biir yooyu yëpp dana ci indi ay leeral yu am solo waaye nag mu leeral diggante Barthélémy Dias ak diggante ak waa taxawu Sénégal ak loi yi nga xam ne ñoom fas yéene woon nañ ko woote ngir fas yéene koo jàppale kon nag ñu maa si déglu Ngagne Demba Touré mu indi leeral yooyu. est-ce que xam ngeen ne ci mois 2020 depuis sax 2022 suñuy député ñun sous l'initiative de Abbas Fall ensuite de Guy Marius Sagna déposé woon nañu ay proposition de loi pour ñu modifier les dispositions de l'article L57 du code électoral te boobu Yewwi ak Wallu ñu ngi fa bu ñu boole woon seen doole loolu day jàll te loolu bu jàlloon à l'Assemblée nationale Khalifa Sall day nekk candidat Karim Wade dafay nekk candidat Ousmane Sonko dafay nekk candidat parce que condition pour nekk candidat ci élection présidentielle nekk électeur dootu ci bokk nga nekk yow électeur yow nga war a voter dootul nekkati condition pour nga nekk candidat parce que loolu moo amoon ci loi bi Macky Sall moo dugal la notion de tout Sénégalais électeur ci élection 2018 donc juste pour dire que lan moo tax yeneen alliés yi muy Yewwi Wallu nga xam ne local ak législatif ku ci nekk da nga doon daw ci ginnaaw président Ousmane Sonko pour bëgg ñu def la ci liste lan moo tax ñooñu bàyyi ñu jàll mais il faut que ñu dem ci dialogue pour mën a nangoo nekk candidat loolu li muy signifier c'est simple mooy condition bu dialogue bi mooy isoler le président Ousmane Sonko et je rappelle encore qu'au mois d'août bi ñu d'accordé ci dialogue bi dil seen dil ba pare bi ñu ñëwee indi projet de loi bi gouvernement bi indi ministre de l'intérieur Antoine Diome ci jamono jooju di ko soutenir au mois d'août est-ce que xam ngeen ni ki ñuy wax Oumar Cissé muy député bu Yewwi nekk maire de la ville de Rufisque bokk taxaw dafa proposé woon benn amendement maanaam ñi modifier loi bi pour L57 boobu noonu nekk ci code électoral bi ñu dindi ko nga xam ne ñëpp mën na nekk candidat te loolu terewul Khalifa Sall ak Karim Wade li ñu waxtaanee ci dialogue bi ñu respecté ko député yu yu taxaw ñoo njëkk a jug génn ci salle assemblée nationale bi maire Oumar Cissé bi nga xam ne ci ñoom la bokk kon l'isolement politique a été un choix orchestré par une certaine classe politique et il faut le dire donc l'isolement a été voulu l'isolement a été recherché mais malheureusement ñi ñu bëggoon isolé tey ñun ñoo isolé wala ñoom ñoo isolé wu gisoo leen démb TFM un maire le maire de la ville de Dakar moom ba léegi moom mi depuis loo xam ne mois de mai la posé acte bi le 8 mai ba léegi muy justifié ci loolu muy justifié wu ci loolu gis ngeen fa ay candidats yoo xam ne fu ñu dem taxaw sénégalais yi ne da ngeen a war Ousmane Sonko finalement ñoom classe politique bi ñoo isolé wu kan la sénégalais yi di woy ci stade yi kan la nit ñi jox bopp ba bu ñu nee Cour suprême dëggal na décision Ziguinchor fekk erreur la woon rumeur la woon fake news la woon même pas 5 minutes dëkk bi yëpp di yëngatu ñi doon añ arrêté seen añ ñi doon jaay arrêté seen jaay ñi doon liggéey arrêté seen liggéey ñëpp di génn di yuuxu di fecc donc l'isolement de Sonko jàmut léegi l'isolement aussi la moo ci tegu mooy la dissolution c'est pas pour rien Macky Sall dissolution Pastef terewu ko taxul moom li mu bëgg ci Pastef ci côté tere ko mu nekk candidat moom ak Ousmane Sonko ak ñeneen mais dissolution mënu ko may parce que ku nekk parti politique mën na la porter tey les candidats à la candidature yi Pastef choisir notamment Diomaye Faye bi ñu choisir pour mu dem parrainage citoyen kenn mënu ko teree nekk candidat
parce qu'il est porté par une coalition de partis politiques, il peut être porté par un autre parti politique. Mais pourquoi Macky Sall, malgré que le président Ousmane Sonko génne woon na ko ci liste électorale yi mu obligé dissoudre Pastef? C'est une stratégie politique boo xam ne il fallait ñu tere ñu animer le champ politique, mais il faut que ñu sortir ñu génne ñu du débat médiatique. Léegi dama leen di laaj yéen aujourd'hui qui fait l'actualité politique, kan mooy dominer dans les médias? tey bu ñu xëyee si ba ngoon ci kan la ñuy bind dem leen ngay jël titre journaux yi tey lépp président Ousmane Sonko loolu mooy sur le plan national. Sur le plan international bi ñu nee réintégré nañ Ousmane Sonko ci liste électorale yi kan ngeen gis mu bindul ci leader politique? France ay Jean-Luc Mélenchon ay Succès Masra, fii Mali bi ma nekk toute la sous-région ouest africaine ñëpp di wax ñëpp di yuuxu. ngeen gis Sénat américain démb ay sénateurs ñaari sénateurs américains bind résolution saisir le Sénat américain demander leen pour Sénégal dañ ko exiger mu organiser ay élections yu inclusives yu transparentes yu démocratiques. amul benn plateau boo xam ne boo invité wu Pastef tam tu vas parler de Pastef. C'est Pastef qui occupe l'actualité politique. Donc finalement qu'est-ce que l'isolement a fait? Macky Sall dafa ñu tere woon jot sax fiche de parrainage pour bañ ñu animer suñu parti. Durant les 3 dernières semaines du parrainage foo dem jigéen ñi mag ñi ndaw ñi xale yi tout le monde di wër di parrainer. Donc l'isolement sur le plan politique n'a pas marché, ça n'a pas fonctionné. terewuñu ñu animer suñu parti. Loolu mooy l'échec de la stratégie politique. Maintenant le volet judiciaire de la stratégie nag mooy li ma njëkkoon wax loolu moo nekk di daw ba léegi te ba léegi dafay échouer. ci loolu ñoom procès Adji Sarr bi ñu yëgee ne Ousmane Sonko du ñëw wuy si leen yoon wax mooy Ousmane Sonko buñ ko convoqué ci interrogatoire bi jiitu audience bi dafa war a présenter wu au greffe. Ça c'est obligatoire. su ñëwul dañu war a def mandat d'amener. Maintenant nag suñu tijjee les débats comme ni ma ko yàgg waxee su ko neexee mu bañ a ñëw ñu jugé ko par contumace. Ousmane Sonko ñëwut ñi doon wax force restera à la loi kenn demul jëm ko jëli. xam nga loolu li muy signifié mooy dañoo dégg contumace rek Ousmane Sonko jox leen benn once rek ñu daw langaamu ci matt ci mbir mi fekk li ñuy matt tooke la contumace boobu noonu nag. ñu gis ci code électoral bi ne ceux qui sont condamnés wala ceux qui sont en état de contumace ñu defoon Ousmane Sonko dañ koy rendi parce qu'il sera radié des listes électorales. Ça c'est l'article L29 ñu daal di statuer par contumace à son égard le 1er juin. Contumace boobu nag ñu bañ ko notifier bañ demee bañ ko jox liste mu jot ci liste électorale ci fichier bi mu bañ a jot ci fiche de parrainage. Qu'est-ce qui s'est passé? Saisir tribunal d'instance bu Ziguinchor de juge Sabassy Faye delloo ñu ci liste électorale yi nga bañ def cassation devant la cour suprême daal di casser décision bi jox tribunal d'instance hors classe bu Dakar mu confirmer mbir mi. Mais li ci bees mooy mu fàtt fépp mu ñëw sur la forme ni ñu yëgalee Ousmane Sonko mu ne jaarul yoon parce que boo koy yëgal moom ci résidence am nga war a dem te sa résidence ordinaire mooy tribunal d'instance bu Ziguinchor en matière électorale wala nga fekk ko fi nga xam ne mooy maison d'arrêt bu Sébikotane defuñu loolu kon yéen notification bi jaarul yoon kon les délais ont commencé à courir ginnaaw bi mu ko yëgee te moom journal Yoor Yoor la ko yëgee. C'est comme ça que ça s'est passé ba pare dugg ci fond wu contumace bi ne leen Ousmane Sonko dès lors que jàpp ngeen ko l'anéantissement est de plein droit. soxlawul woon sax muy def acte d'acquiescement amul ay dañ koo jàpp pour lii amul dañ ko jàpp pour lële Ismaïla Madior Fall bi doon wër ci télé di wax yëpp li mu doon wax yoon wane na dara amu si. Donc qu'est-ce qui reste mooy dossier Mame Mbaye Niang loolu moo tax ñu war a taxaw nag ñu déglu bu baax ci dossier boobu ñu waxtaan suñu biir. Dossier boobu buñ ko yëkkatiwaatee c'est parce que dañoo ñàkk pexe gars yi on tient le bon goût bu fekkoon ne bañ bi ñuy bañ ne duñ exécuter décision bi ñu am tribunal d'instance hors classe bu Dakar bu demandé nañu
réintégrer Ousmane ci liste électorale bu fekkoon ne loolu kese dina doy pour ñoom Ousmane Sonko dossier matul kon bu déposé conseil constitutionnel dañuy rendre sa candidature irrecevable konoon duñu soxla yëkkatiwaat dossier Mame Mbaye Niang le simple fait de yëkkatiwaat dossier bi gars yi lenn rek lay renseigner mooy Ousmane Sonko bu déposé candidature am avec signature ay député ginnaaw bu mu constaté par huissier nga xam ne c'est un officier public lu mu bind dañuy jàpp ne loolu la demee jusqu'à inscription de faux kooku loolu bu ko yóbbee ci kanamu conseil constitutionnel day nangu candidature am parce que mënut a weddi boppam te loolu jurisprudence su conseil constitutionnel moo ko àtte woon le 15 avril 1998 dinaa ci ñëw loolu dinaa ci ñëw ci kanam sur la responsabilité du conseil constitutionnel face à l'histoire donc ki daan utiliser fetel su jékki-jékkee commencé sànni xeer parce que amatul ay balu fetel c'est aussi simple wala fetelam dafa yàqu donc Macky Sall bu yëkkatiwaatee dossier Mame Mbaye Niang gars yi c'est parce que notre candidature reste intacte et Ousmane Sonko reste plus que jamais éligible loolu moom dama bëgg ñun ñëpp ñu tomber ci d'accord Ousmane Sonko reste éligible et notre candidature reste intacte loolu moo tax Macky Sall yëkkatiwaat dossier Mame Mbaye Niang dossier boobu nag dafa am erreur boo xam ne ñun patriotes yi waruñu ko commettre mooy le simple fait ñu yëkkati ko rek warul tax ñun ñuy dugg jël dossier bi mu occuper notre centre d'action mu nekk suñu centre de gravité mu nekk suñu priorité communicationnelle non li ñu war a def mooy ci li ñu concentré wu sur le plan politique ñu taxaw ci te dinaa ci ñëw ci fin bi mais tamit du ñu bàyyi ñoom ñu jël seeni chroniqueur seeni journaliste ak ñi faree ci APR dem ci médias yi di gëmloo sénégalais yi ne dossier boobu moom dañ koy àtte te dañuy confirmer li amoon cour d'appel te bu ñu ko confirmer Ousmane Sonko dootul bokkati loolu aussi on peut pas laisser tomber ça donc il faut créer des contre-arguments pour leeral ne li ñuy wax dara du ci dëgg te dinaa ci ñëw donc l'exercice bii ñu def nii objectif bi nekkul pour topp leen ci ñoom loolu nekk le centre de l'actualité politique non l'objectif c'est bañ ñoom ñu dugal ci conscience patriote yi ne non Mame Mbaye Niang dañ koy confirmer et buñ ko confirmer Ousmane Sonko dootul bokk ci liste électorale yi loolu moo waral ngeen gis seen acteur boobu nga xam ne ci complot bi la bokk te ma am gàcce ci tudd turam mais damay tudd turam pour ngeen leeral muy Barthélémy Toye Dias maire de Dakar ngeen gis ko dem mu dem ci télé yi ngeen gis ñu enrôlé dossier pour wane ne pour bañ ñun ñi ne Ousmane Sonko dossier am kañ la ñëw Cour suprême xanaa du mois de juillet ñu ne non kon par parloo dafa am parce que Barthélémy Dias de dossier bi jiitu woon foofu donc moo tax ñu enrôlé dossier Barthélémy Dias avant dossier Ousmane Sonko moom mu dem ci médias yi di ñu enfoncé gis ngeen démb il a fait beaucoup de temps pour démontrer que Ousmane Sonko il est inéligible il a tout fait pour insister sur le fait que dossier Mame Mbaye Niang dañu ci condamné loo xam ne dara lu ci dëgg mais tey ñu xëy mbokk yi kon ñoo ko déggandoo macha allah méthode Ngagne Demba Touré saa yu àddoo rek wax li jëm ci wàllu loi ak lu jëm ci wàllu yoon sa xol dafay sedd parce que da ngay xam ne kii li muy wax maîtriser na ko domaine am la macha allah maîtriser na ko trop lépp lu jëm ci wàllu procédure jëm ci wàllu dossier naka lay doxee ci biir tribunal yi ak naka lañ koy doxalee wàllu àtte ba ak avocat yi neen taxawaay lañ ciy am bis bu ci yëkkatee kàddoom da nga koy naw loolu macha allah da nga xam ne kii li muy wax xam na ko waaye kàddu yi mu leeral xam ne Ismaïla Madior Fall ndake coow yi mu doon coow yëpp juge bi da koo dàq teg ko fële mu am leneen lu mu wax lu am solo mooy état bi bu ngeen gisee ñu yëkkati ba dossier bi nga xam ne mooy dossier Mame Mbaye Niang mooy kon dañoo ñàkk pexe xam nañ ne daal atte bi nga xam ne si monsieur Ousmane Racine Thion atte na ko day fat seeni bunt yi waroon a mën a jaar yëpp moo tax ñu langaam ci dossier bi kon nag loolu da nga ciy xamee rek ne ba tey ay pexe lañ am ngir bëgg a gàllankoor Ousmane Sonko ngir mu mën a taxaw ci élection yii di ñëw waaye nag mbir yëpp mi ngi aju ci mbiri suñu borom ñoom seeni pexe la ñuy def waaye yàlla moo xam lan mooy sotti wa makaru wa makara allah wallahu xayrul makirin alxuraan loolu la wax ñoom dañuy fexe waaye yàlla nag ay fexeem kenn xamu ko te moom moo dàq fexe képp koo xam ne am nga ay fexe
kon nag ñu maase rek maase déglu ba xam dossier bi fan lay mujj waaye di wax ne bu fekkee gën ngeen chaîne bi ne ñaan ngeen abonné di partager vidéo yi bu baax a baax ndax njëriñ ci gën a mën a yaatu ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf